am na ku ñu daan wax Xasan Karimi foofu laa jeexale Xasan Karimi ci rajo bi ñu daan wax BBC London la doon wax mi ngi yoroon émission bu ñuy wax Qawlun ala Qawl kenn ci doomi Touba nekkoon Caire moo ko laaj boo koy bind laaj sax da nga naan ku wax bayit wi ak lu waral mu wax ko foofa sëriñ bi takk na fi garaat boo xam ne bii keneen duutu ko gaaw a takk moom waaja moo ko takkal sëriñ bi manil qaa'ilu wa man munaasaba rek ngay bind si bataaxal daal di bind bayit bi nga doomi Tuuba jooju mi ngi dund ne ko anta alkarimu ana alxadimu dahran udimu fika sanaayi kan moo ko wax ak lu waral mu wax mu ne ko dajeegu mag ki ko wax lu mu tudd waaye ci yonent bi lañ ko wax sallallahu alayhi wa sallam waaye ki ko wax nag li ma la ci jox ci fel du arab ndax lii arab du ko wax yonent bi